bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu mbokku Sabax mbokku département de Nioro mbokku région de Kaolack mbokku Sénégal yëpp ñoo ngi leen di nuyu ku ci ne ci turam ci santam ak ci jëmmam seen doom la Cheikh Sadibou Ba alias Dibeuz leader du mouvement Sàmm Sa Moomeel ñëwaat ak yéen tey ci 11e numéro chronique jusqu'au bout de mon engagement tey nag ñoo ngi fas yéene waxtaan ak yéen ci lu lëmbe jamono lëmbe àdduna lëmbe Sénégal muy coronavirus wala ñu ne Covid-19 wala ñu ne sax SARS-CoV-2 mooy turu li nga xam ne mooy feebar bi loolu nag dafa jara waxtaane ndaxte dafa nekk lu doy waar loo xam ne dafa taxawal li ñuy wax freiner lépp luy activité ci àdduna bi Sénégal nag dafa am loo xam ne tey bëgg naa ci waxtaan ak yéen muy coronavirus ak fake news bu ngeen ko déggee mooy xibaar nekkul sax xibaar bu wérut parce que xibaar bu wérut dañuy xool ndax wér na am déet waaye fake news moo gën a doy waar ndaxte xibaar la boo xam ne dafa waroo ak dëgg xibaar la boo xam ne li koy tax a jóg yàq lay doon wala jaxal xelu doomu aadama yi ba indil leen ay jëfin yoo xam ne dafay nekk jëfin yoo xam ne du doon seen avantage du doon seen intérêt coronavirus nag dafa indi ci domaine boobu ay yu bees yu bëri yaakaar naa bi corona bi amee tey li ñu jot ci ay xibaar yoo xam ne dafa waroo ak dëgg dafa bëri lool te ñëpp wax ci def taxaw seetlu ñëpp wax ci def jiyaat ndaxte dafa nekk phénomène bu bees ci àdduna boo xam ne lu ko tax a jóg dañ ci indi suñu xalaat ñu bëri dañuy wax lobby góor jigéen yi ñi naan lobby franc-maçon yi ñi naan lobby religieux yi lobby yi dañoo bëri te ute lobby du dara lu dul mbooloo moo xam ne dañoo bokk benn gis-gis bokk benn jubluwaay di organiser wu pour am doole lobby yu baax am na lobby yu bon am na mais dafa am lobby boo xam ne fake news moo ko tax a jóg indi xibaar yoo xam ne xibaar yu bon la dugal ko ci àdduna bi jaxase xelu doomu aadama yi ngir kenn dootul gëm kenn dootul wóolu kenn loolu nag def ci taxaw seetlu jiyaat la lu tax mu jiyaat ci coronavirus bii nii ndaxte yaakaar naa ne képp koo xam ne nit ku baax nga bëgg nga corona bi jógee ci àdduna bi lan leen doon njëkk a wax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax dañuy wax ne corona bi dañ ko inventé amut dafa am ñu ko créé ñu dem ba ci kanam ñooñ di waxoon loolu am na ci ñenn nit ñoo xam ne dañuy wax di weddiwaat seen bopp parce que boo nee corona amut nga ne nit a ko créé ba mu neex la nga ne yàlla ko fi indi ndax nit ñi gëmatuñ yàlla toppatuñu yàlla jaamootuñ yàlla góor jigéen dañoo bëri ci àdduna bi franc-maçon dañoo bëri ci àdduna bi nit ñu bon ñi dañoo bëri ci àdduna bi ba tax yàlla mere doomu aadama yi indi li nga xam ne mooy nattu muy mbas bii ñuy wax coronavirus mais nit dafay gëm benn wax bu fekkee ne yow gëm nga ne corona bi mindeef la te kat mindeef la ndaxte yaakaar naa lii di melentaan nu muy néew nu muy tuuti lii di sànqaleñ lu muy ndaw wala fel ak mutu yaakaar naa ñi dëkk Saalum xam nañ lan mooy fel ak mutu li muy tuuti amul benn doomu aadama bu ko mën a créer yàlla suñ borom moo ko mën a créer kon coronavirus également mbindeef la boo xam ne bëtu kese du ko gis waaye machine da koy gis li nga xam ne mooy virus boobu di indi corona na ñëpp jàpp ne mbindeef la boo xam ne
yàlla kese moo ko mën a bind bu ñu yemee dégg-dégg ci loolu ba noppi ñu jéem a xool naka la fi ñëwee ndaxte li ñuy wax naan xëy na dafa am ñu ko créé am na ñoo xam ne liñ mën mooy boole ay mbindeef créé ci dara ñëpp ñi dëkk Saalum xam nañ mbàkkeel mbaam ngay jël boole ko ak fas ñu sëy ñu am beneen mbindeef boo xam ne ba tey yàlla ko créé mais bu juddoo boo ko xoolee sa xel dafay daj mbaam sa xel daj fas loolu nit mën na ko xañ na ci ay virus ak ay microbe laadum yii tey ñoo xam ne ñëpp xam nañ ko ñu jël tulaabeer boole ko ak yeneen xeetu xar ñu jur leneen nag yi nga xamante ne tey dañuy pomp nagu Sénégal yi ñu jur yeneen façon nag loolu la nit mën waaye mbindeef doomu aadama mënu ko sos faw ñëpp xam loolu mbindeef moom yàlla suñ borom kese moo ko mën a amal buñ d'accordee loolu ba noppi ñu xam ne kon coronavirus fuñ ko mën a defaree fuñ ko mën a jëlee lépp lu mu mënte doon rek nañ jàpp ne mbindeef la bu yàlla suñ borom indi ci àdduna buñ nangoo loolu ba noppi lan moo tax nag xeex bi xaw a métti mooy lu bees la loo xam ne ñun suñu génération wala bi àdduna bi sosoo ba tey gisaguñ fi feebar bu mel nii waaye lépp loo gis wàññi ci benn lay tàmbalee wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee nañ d'accord ne coronavirus lu bees la lu fi yàlla indi lu ñu mësut gis naka la fi ñëwee dañ ko dencoon ci butéel mu wadd tuuru dañoo lekk rab boo xam ne waruñ ko lekk lépp luñ mën a xalaat wala ñu argumenté ko mënuñu génn ci mbindeef la boo xam ne yàlla suñ borom moo ko fi indi ñun ñëpp ñu bokk d'accord ci nag ne war na fee jóge ci naka dañoo gis ne fake news yi xibaar yu bon yi nga xamante ne man damay jàpp ne xibaaru seytaane la parce que ñu bari tey am na sax ay nitu diine wala ñoo xam ne dañuy ooyee seen bopp nitu diine wala ñuy ooyee seen bopp nitu dëgg waaye da ngay gis ne bu ñu jotee ñaari vidéo benn vidéo bi di wax xibaar bu doy waar naan dañ ko fi indi nii dañ bëgg a xeex nit ñi dañoo bëgg a xeex njur dañoo bëgg a xeex africain yi dañoo bëgg a xeex jullit yi vidéo boobu am na ñoo xam ne buñ ko jotee dañ koy gaaw a tasaare mu wër àdduna bi waaye buñ jotee beneen vidéo boo xamante ne dafay indi jàmm ak espoir maanaam yaakaar ci àdduna bi vidéo boobu dañ koy naj supprimer ko seen téléphone keneen du ko jotaat kon nañ jàpp ne ñoo ngi liggéeyal seytaane te xamuñu ko te nag yàlla suñu borom lépp lay seetlu lépp lay àtte ëllëg seytaane dafa am ñu koy liggéeyal ñoo xam ne xamuñ ne sax ñoo ngi liggéeyal seytaane iblis dafa am ñu koy liggéeyal te xamuñu ñoo ngi koy liggéeyal ndaxte xibaar bi ki koy dugal ci vidéo am na ñoo xam ne buñ jotee vidéo bu mu mënti doon jàpp nañ ne dëgg la buñ jotee audio bu mu mënti doon jàpp nañ ne dëgg la rawatina nag buñ demee ci internet ba jàpp nañ ne lépp lu internet indi rek dëgg la kon nag dafa am seytaane yoo xam ne loolu dañ koy bëggee lool di jaxase xelu doomu aadama yi di ko jax-jaxal ndaxte tey ñëpp képp kuy scientifique bu honnête bu sérieux xam na ne vaccin moo fi jëlee lii di coronavirus ndaxte moo fi jëlee woon variole moo fi jëlee woon bépp xeetu feebar boo xam ne muy tuberculose ak bépp xeetu feebar boo xam ne lëmbe na àdduna mbas munu fi jógee lu dul immunité collective te immunité collective ñaari mbir moo koy indi bàyyi nit ñi di wàllante ku ko attan ko ba wér ku ko attanut dee faatu loolu benn la lu fi indi immunité collective immunité mooy lan mooy da ngay dem ba sa yaram fabriqué soldat yooyu nga xam ne ñoom ñooy xeex ak doomu jàngoro loolu nag balaa sa yaram di ko amal doomu jàngoro bi daf lay dugg yàlla moo bindee noonu doomu aadama bu la doomu jàngoro bi duggee ba noppi sa yaram formé ay soldat yoo xam ne dañuy taxaw jàkkaarloog moom
bu ñu gañee doomu jàngoro bi ba rey ko soldat yooyu dañuy des sa yaram ba doomu jàngoro boobu dootu la mënal dara loolu moo ko fi jëlee loolu nag dafa am ay mag yoo xam ne ak ñoo xam ne dañoo am feebar yoo xam ne bu leen doomu jàngoro bi duggee balaa seen yaram soldat yi di mën xeex ba gañe dañuy daal di faatu ndaxte duñ ko attan ndax seen yaram màgget na wala am nañ feebar yoo xam ne doomu jàngoro bi daf leen di gaaw mën beneen bi mooy vaccin dafa am ay façon du ma ci sori ndaxte dafa am vaccin bu bees boo xam ne xëy na moo indi coow li mais vaccin yu njëkk yi mooy lan ñàkk yi dañuy jël doomu jàngoro bi fexe ba néewloo ko doole ba dootul mën a gaañ nit buñ la ko nee duut mu dugg sa yaram dafay mel ni jàngoro bi dugg na la mu créé lii nga xam ne mooy anticorps yi mooy soldat yooyu di xeex ak jàngoro bi su ko defee taxaw jàkkaarloog loolu ba des sa yaram ba yow jàngoro boobu dootu la mënal dara bu fekkee ne dañoo bàyyi bu njëkk bi jàngoro bi di wàllante balaa ñuy am immunité collective day fekk ñu bëri ci ñun faatu nañ te loolu yaakaar naa àdduna bi bëgguñu ko ñun suñu njaboot gi bëgguñu ko te màgget yi aussi ak ñi feebar ci askan wi la ñoo bokk kon dañ leen war a protéger ni ñuy protéger xale yi ak n'importe qui. nag loolu di vaccin yi mooy ñàkk yi nga xam ne ñoo ngi koy waajal ci àdduna bi yëpp te sax am na ñoo xam ne ñoo ngi ci war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax te lépp loo xam ne xibaar bu wérut la wala xibaar boo xam ne dafa safaanoog dëgg suñu devoir en tant que doomu aadama suñu devoir en tant que jullit suñu devoir en tant que intellectuel moo ñu informer askan wi xamal leen ne lépp luñ ciy wax lu dul lu baax la waxuñ leen dëgg seytaane moo mën doomu aadama yi rek ñu nekk ci di wax lu leen neex te vaccin moo fi jëlee woon xuret moo fi jëlee ñambataan moo fi jëlee lafañ moo fi jëlee bépp xeetu feebar boo xamante ne am na jamono mu sonal adduna bi yëpp te nag Sénégal ñi ngi am fukki vaccin ak ñett yoo xam ne moom la ñuy def plan élargi de vaccination ñun biñ juddoo ba tey ñoo ngi koy def Sénégal te ñun ñi amee njaboot xam nañ li mu jëriñ suñu njaboot xam nañ li nga xam ne moom lay jëriñ àdduna bi te gisaguñ ci gàllankoor bu jéggi dayoo gisaguñ ci ñu ne kii dafa stérile mënta am doom ndax vaccin yi mu doon jël kii dafa juddu am melokaan bu doy waar indi ñaari bopp wala indi melokaan boo xam ne dafa jéggi dayoo ñu ne ñàkk yooyu moo ko waral gisaguñ fi tamit ñoo xam ne dañuy faatu ñu ne vaccin yooyu moo ko waral te ñun aussi ay xel lañu am dañoo nekk ay doomu aadama yàlla suñu borom dafa bëgg nit ñi jëfandikoo seen xel bañ kuy foyee suñu xel yi te àdduna bi nag dafa bëri ñoo xam dañuy foyee xel doomu aadama yi ñu bëri dañoo jàpp ne am nañ xel am nañ xam-xam waaye man dama jàpp ne dañ ko néewle lool lu tax ñu néewle ko mooy gëmuñ seen bopp parce que gëm sa bopp nekkul fëgg sa dënn naan nii laa toll déedéet mooy gëm sa xel mi gëm sa xalaat tey bàyyi xel bañ ñu lay influencer di la manipuler nekkuñ nag ay nit ñu naïf yoo xam ne dañoo jàpp ne àdduna bi jàmm kese la ñëpp a bëgganteeg jàmm ñëpp a yéene wante jàmm ñëpp ay defarlaan dimbalante déedéet am na ay seytaane am na ay yàqkat li ñuy wax yépp ne am na ñu koy jéem ci àdduna bi man d'accord naa ne am na ñuy jéem a yàqu diine ci àdduna bi am na ñuy jéem a wàññi jur ci àdduna bi am na ñuy jéem lu bëri waaye nañ gëm lii di waa kër docteur aussi médecin yi parce que Sénégal am na ay médecins yoo xam ne yu mucc ayib yu am xam-xam te foo dem ci àdduna bi da nga leen fay fekk ñuy fekk di dimbale doomu aadama yi te tamit médecins yi ay doomu aadama lañ dañoo prêter serment waat ne ñoom dañuy dimbale doomu aadama yi ci seen wér-gu-yaram te musuma gis complot juróomi nit buñ tëjoo ci néeg teg benn complot balaa ngoon am ko senn mais médecins yi ci àdduna bi yëpp mën nañ bokk benn complot wala chef d'état yi ci àdduna bi yëpp wala borom xaalis yi ci àdduna bi yëpp mënuñ bokk benn complot ay Bill Gates ak wax yooyu yëpp li ma gën a bañ ci wax mooy nouvel ordre mondial ñu jël ko jàpp ne dañ koo inventé bugg ko fi indi di jax-jaxal xelu doomu aadama yi
man bi ma juddoo ba tey maa ngi dégg nouvel ordre mondial lan la nouvel ordre mondial du dara lu dul jamono ju soppeeku jamono ju bëri ay intérêt yu différent ñii di xëcc jëmale nele ñii di xëcc jëmale nele loolu du fi mës a jógee loolu tant que àdduna bi mi ngi dem daf fi am buñ ko jël nag chargé ko nouvel ordre mondial foog na ay nit a tëju ci néeg créé ko bind ko ñun biñ juddoo ba tey ñu ngi dégg nouvel ordre mondial du lu bees ci àdduna bi nañu bàyyi suñu xel yi ñuy foyee nañu bàyyi di dimbale seytaane ci def suñu bopp ay jaayil ndaxte nag képp ku fi feebar wala sa waajur feebar wala sa doom feebar da nga koy yëkkati boo ci amatul pexe yóbbu ko hôpital bàyyi ko waa kër docteur ñii ñuy ubbi seen xol yi ñii ñuy ubbi seen biir yi ñii ñuy ubbi seen bopp yi ñii ñuy ubbi seen bët yi te doo ci mën dara parce que ñoom ñoo ko jàng ñooñu nag man bu ma demoon ba wóolootuma leen dootuma fa dem yàlla xam na ne su ma demoon ba wóolootuma waa kër docteur su ma feebaratee damay toog sama kër ba yàlla def li gën waaye du ma dem ci waa kër docteur kon nañu gëm suñu bopp nañu gëm suñu xel yi te nañu gëmante doomu aadama yi te lépp loo xam ne ñii indi xibaar yu bon loolu la ñu bëgg ci àdduna bi kenn bañ a gëmati kenn bañ a wóolooti kenn ñuy tamante dëmm africains yi di tam dëmm européens yi di tam dëmm chinois yi di tam dëmm américains yi loolu dafa am ñoo xam ne loolu moo leen intéressé parce que lobby boobu mooy seen lobby ñoom jaxal àdduna bi jaxase ko ba àdduna bi kenn dootul gëm kenn ñun nag suñu devoir mooy yee doomu aadama yi wan leen nag nañ bàyyi seen xel nañ def attention waxuñ leen ne luñ gis nañ ko gëm waaye nañ utiliser seen xel yi maximum incha allah ñoo ngi ñaan vaccin yi bu ñëwee na ko nit ñi jël ñàkk ko ñoo ngi ñaan vaccin yi doy ñoo ngi ñaan coronavirus jóge fi lii tàmbali la ci coronavirus mooy suñu chronique jusqu'au bout de mon engagement 11e numéro seen xarit la seen mbokk seen doom ndey Cheikh Sadibou Ba alias Dibeuze leader du mouvement Sàmm Sa Moomeel ñoo ngi leen di jox dig daje beneen yoon incha allah ci beneen chronique bu ni mel asalaamaaleykum rahmatullah taala wa barakaatu